donc waaw yaa ngi en direct waaw bëgg ndongo na Ndongo Lo ngi nii waaw wan mais Ndongo Lo tey noo gisee bis bi jaajëf ah waaw pare rek comme niñ ko daan defee rek yaa ma gën a xam di ñaan yàlla dëgg la mais Mbaye Thiam tey gayen ma gis nga ànd sa gars yi nii après ñëw ñoom Baye Fall ak nii ak gars yi nii tey noonu naka nga waajee bis bi quoi xam nga tey ndeysaan bu maam Cheikh xewlee waa at na ñooy teew gi la wax na nag kii sama doomu ndey la sama grand la sama lépp la muy Assane Ngom kii mooy Baye Fall xam naa ne war mooy xam ne kii mooy Soxna Jaara sama artiste bi dëgg la waaw kii moom dégg naa fa waaw moom macha allah dañ koy ñaanal cet rek waaw kii moom rakkale ci moom mooy feccal Assane Ndiaye kii fu Assane Ndiaye dem ci àdduna ànd na fa ak moom daanaan bu mag nag xoolal lam sañse waaw ñii samay gars yi lañ gars yi ñi ñëwaat leen milliardaire waaw gaa xool leen fii gaa yaa ngi ne yow yaay kan donc l'international man maay Kéba Kéba bu Tilène ki nga fekkoon nag faramaaren bi nag waaw doomu Mbaye Thiam doomu Mbaye Thiam keneen ki mooy kan waaw kii mooy kan Ibrahima Xalilullaah xaritu yàlla yow nag tey moom dara du yomb Cheikh Touré dëgg la tey gars yi ñu ngi nii gars yi seen carte am mooy loolu mais Abdou Thiam ak loolu VIP Abdou Thiam yow war nga wax de tey noo gisee affaire yi waaw affaire yi dara du yomb daa mel ne tàmbalegul mais mel na neex na ba pare neex na ba pare tàmbalegul léegi mais neex na ba pare neex na ba pare tey dara du yomb sax waay